أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليم ginnaaw ban sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi dellu di ñaanal xalifatul xaam bi tarixatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa bi yàgg fi lool te ànd bu wér di ko ñaanal samay waajur di ko ñaanal waajur yëpp leen xamal ni am nañu mbégte dellusiwaat ci seen YouTube Miftahoul Khouyuul wal Maraam ci seen émission Majaalisul Xulum gëjoon nañ fi ñëw loolu waaye tey ji leen bëgg a ñëw ci yeggale téereb Sëriñ Tuubaa bi ñu tàmbali woon mu tudd Jawharun Nafiis di jàngale lu jëm ci mbirum fiqh ñu jëral buntu bu njëkk bi jëral ci jël ay buntu ay dars yu takku tey jii ñu war a ñëw war a yeggale kon tey ñu ngi war a jël fii Sëriñ Tuubaa di waxee ci nit kuy sàkku ngërëmal yàlla ba jëlee ja merum nit wala ngay sàkku ngërëmal nit ba jëlee ja merum yàlla ci foofu la nga war a jël tey sëriñ bi nee na xultu wa man talaba ridwaanal wara bi siqti rabbihi fa xumrun suukara fa laysa yuxniika ridal xalq isa lam turda mawlaaka faat an salisa wala yadurruka isa ardayta mawlaaka suqta man lahu xasayta foofu la sëriñ bi di waxee ni xultu wax naa man Sëriñ Tuubaa wa man talaba ku sàkk ridwaanal wara ngërëmal mbindeef bi suqti rabbi ci merom boromam fa xumrun ab dox la boo xam ne suukara boromu ngëmmentu la sëriñ bi nee na képp ku sàkku ngërëmal yàlla ba jëlee ca merum nit ñi nee na yëgal ni kooku day ab dox la boo xam ni da gëmmentu ab dox la boo xam ne yëwul dafa gëmmentu kenn wut na sàkku ngërëmal nit ba di ci jëlee merum yàlla muy wax ni alay sa yux nii ka déet mu lay jariñ di dal xalqi ngërëmal mbindeef yi isa lam tur da ndéem gërëmu la mawlaaka sa borom faat an salisa mu ni jengal ci lii te wuti lële mu ni kenn wurta mu ni saa boo sàkkoo ngërëmal mbindeef ba am ngërëmal mbindeef te fekk ne sàkk ngërëmal mbindeef loolu jële nga ci merum yàlla nee na nga xam ni ngërëmal mbindeef loolu nga am de mënu laa jël dara moo tax mu naan fale sa yux nii ka déet mu lay jariñ di dal xalqi ngërëmal mbindeef isa lam tur di ndéem gërëmu la mawlaaka sa borom faat xam salisa mooy jengal ci lii te dem wuti lële mu ni wala yadurruka doro lor isa ardayta dem gërëm loo na la mawlaaka sa borom suqti man merum ka xam ni xasaytam mooy nga ko lu wàññil ko nee na bu fekk ndey danga sàkku mu gërëmal yàlla bu mbindee far la ci mere nee na mer ba wala nit ñi mere de mun la wàññ dara boo dee sàkku ngërëmal yàlla ba jëlee ci merum nit ñi moom dul wàññi dara waaye ngërëmal yàlla li nga am moom faaw ma jëriñ la dara moo tax mu naan wala yadurruka dara lor isa ar dayta ndéem gërëm loo ko mawlaaka sa borom suqati man merom ka nga xam ne xasayta may nga ko lu wëññal ko mu ni wa fi'lu shay'in jëf dara xam la ay ya'lama njëkk ngay xam maa la nga xam ne xakama attenan fii ca jëf jëf mu doxan lu mën doon rabbu sama yi borom asamaan mu ni mimma ca la xam ni xaddu xaruma am na ala kulli mukallafin ci bépp mukallaf xaddim jiitalal ala taxaluma ak xam ala xibaadi gi ci kaw ak jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa nee na dafa xaram ci bépp mukallaf muy jëf loo xam ni xamu ca luy attab sariya dafa xaram ci mukallaf gone muy def loo xam ne boo ko ci laajoon dagan na wala xaram wala duñ ko sib wala dañ ko di wala war la mun la wax dara nee na mu ni day xaram ci kenn bépp mukallaf muy jëf lu mu xamul ak attab sariya moo tax mu wax naan na nga jiital ak xam njëkk ngay jaamu yàlla bala ngaa jóg ci jaamu yàlla na nga xam ndaka la ñuy jaamu yàlla moo tax ma naan wa fil kitaab bi nekk na ci téere bu nga nekk na ci téere mooy nekk na ci alquran
fasalu laaj leen ahla dikri ñooñ xam ne sëriñ bi mu ni Tuubaa taxe li man ñeel la ko xam ne xam ma yitteel la bi ilimin ci xam-xam daa nasar te muy borom settantal Sëriñ Tuubaa nee na nekk na ci alxuraan yàlla ne na fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun bu ngeen xamut laaj leen ñi xam bu ngeen xamut laaj leen ñi xam mu ni nag nekk na ci téereb yàlla mu ni ki xamut da nga laajal ki xam moo tax ma taxe ñeel na borom xam-xam bi settantal xam-xamam taxe ñeel na borom xam-xam bi nga xam ne day wëy di settantal xam-xamam mu ni mu génn ci wax ji mu ni wa man tajarrada ku féttalu li taatil jalili jëm ci topp ji màgg ji xam la taalluma njëkk muy xam dina fa xumrun ab dox la boo xam laa nabilu bopp xelluwul mooy yëwul daal nee na wa man tajarrada ku féttalu li taatil jalili jëm ci topp aji màgg ji xam la taalluma njëkk muy xam fa xumrun ab dox la laa nabilu bopp xelluwul nee na daal képp koo xam ni da nga féttalu jég ni damay topp yàlla te xamoo ndaka leen topp yàlla nee na kooku day yëgal ni ab dox la bu xellu képp koo xam dafa jug ni damay sàkku yàlla te xamoo nan lay sàkku yàlla nee na kooku day fa xumrul laa nabi ab dox la boo xam ni xellu mu ni wa man ka nga xam ne taalluma xamlu na bila muallimin ci kudul ko ci xam mu xaqiqoon tey ji dëggal ne fay noo nag moom su waxam ni boromuk njumte la nee na képp koo xam ne da ngaa jug di sàkk xam-xam waaye da ngaa dem ci koo xam ni xamul yàlla xam gu wér day sàkk coom ak xam yàlla nee na yow day da ngaa juum bala ngaa jug di jàng da nga dem ci borom xam-xam lu wér ku xam lu wér mu jàngal waaye boo demee di wuti xam-xam ci koo xam ne xam-xam wérul nga la jàngal nee na yow day su wax ni nee na kooku day borom njumte la kon xam naa bind bi tey foofu lañ ko yemal dañ ko doon tijjee rek dañ ci doon barkeelu waaye koo xam ne bëgg ngaa topp yeneen bind yi ci topp mooy gën a gudd ta mooy gën a yaatu ñi ngi wàcce foofu kàddu bi di leen jox dig daje di leen ñaanal koor jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh